بركة الذي الوجود والخدم. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah tey damaa ñu bokk ak yéen bi mooy nag la ñuy configurer suñu modem bi fekkee dafa taxaw mbaa am problème configuration même su dee bu bees wala su fekkee yoroon nañ ko naka jëkk defoon nañ ci benn mais du ñàkk bi may gën a leer tuuti incha allah su dee da nga yor machine nag foog nga am câble bu zone bi yi moom ay branchement ko fekkee def ko branché ko modem bi tàkk rek mooy photo yi ñu leen di wan nga am sa portable rek nga configuré ci mën naa am nga sa ordinateur nga configuré ci incha allah configuration moom fexeel ba connecté ci modem bi rek pour nga mën ko configuré soo connecté woo comme nii moom tàkk ba ruus nii rek mën ngaa ñëw sa machine pour nga configuré ko ngeen ci Google bi rek wala ci internet bu mu mën di doon rek navigateur bu mu doon rek baax na ñëw ci Google bi nga bind comme 892.168.1.1 ma defee rek su fekkee modem bi connecté wu rek da ngay gis interface modem bi directement mu tijjee ko suñu tijjee ko rek xam ne sa modem moo connecté wu su connecté wu fii la ngay def admin moom moo modem yi bëri noonu lay doxee admin su fekkee jaar na modem bu mu doon rek da ngay xool ci ginnaaw modem bi li nga fekk foofu adresse yoo xam ne moo lay dugal ci modem mooy interface modem bi li ciy dugal da nga fekk ci ginnaaw modem bi waaw su ko defee mi ngi nii comme nii après nga jël ko bu ñëwee nga tapé ko fi mu la laajoon adresse ak mot de passe boo fi defee rek soo ok rek modem bi dina tijjee ko directement di jóg mu des configuration modem bi pour connexion bi dox waaw fii moom day laaj nouveau mot de passe yenn ci modem yi mën koy def nouveau mot de passe bu la neex rek sa nouveau lay laaj ak confirmer mot de passe soo ko defee liggéey boo koy tijjiwaat rek moom mooy ci daal compte boo ko defee ëllëg ñeneen mën na ci ñu dugg wax am na ko laaj nag mën nga tijjee ba direct rek waaye ci koy da koy laaj nag tijjee ko dangay commencé nga configurer sa modem ak compte bi nga xam ne moom la Orange jox waaw fii mooy numéro téléphone bi ak mot de passe bi loolu fii lay doon si tijjee ko da nga ñëw paramètre rek nga ñëw laan comme ni ko vidéo bi defee nii rek soo xoolee vidéo bi baax na gis fa ngay dugg sa adresse bi nga xam ne moom la Orange ak sa mot de passe su enregistré rek mu ne moom connecté wu adresse bi moom mooy nekk numéro téléphone bi quoi après da ngay def S2M/ nga def 33 978 ba numéro bi jeex nga def tiré def ADSL soo paree nga def sa mot de passe ci suuf soo paree nga validé soo validé rek modem bi moom day am connexion commencé naa connecté wu moom su dee machine bi da ngay gis ordinateur bu ndaw bi doon suuf zone da ngay gis mu leer commencé connecté wu su dee wifi ngay da ngay sentir message ni commencé wàcc sa portable nga xam ne modem waaw fi mu nekk nii fi ngay dugal sa adresse bi la Orange jox mooy numéro téléphone bi ak sa mot de passe fii mu toll nii foofu ngay tàppe su fekkee ci nga après nga validé loolu mooy tax modem bi connecté wu waaw soo validé ñu perte rek après modem bi moom connecté wu su fekkee adresse bi nga dugal baax na nga may jiw nag dugal adresse normal comme ni ma koy waxoon sànq da ngay def S2M/ def numéro téléphone def tiré ADSL après jël mot Orange bi dugal ko bu enregistré rek modem bi connecté wu na léegi nag mu des configuration wifi bi ban tur ciy def ak ban mot de passe ciy def ak boo xam na nga koy masqué wala doo ko masqué su boobaa nag da ngay ñëwaat ak rek nga dem ci paramètre bii nga xam ne moo la féetee ndeyjoor paramètre boobu boo ko laajee ne jël fi nga war a jëlee pour configurer fii ci suuf waaw comme léegi ñu woon directement tur wi fi nga xam ne moo nekkoon ci modem bi mooy kër gi fii wala dara da ngay après ngay effacé ko mais bi fii ni ngi tudd sa wifi soo paree nga wàcc ci deuxième bi moom day foofu lay wax nga def ci code wala nga bañ cee def code waaw pour wifi bi laaj code wala bañ a laaj code su dee laaj code nag nga wàcc ci troisième bi comme fi mu nekk nii nga def ci code bi nga bëgg wifi bi laaj ko waaw nga def soo paree nga validé code bi nag faaw mu gudd soo paree nga validé rek
code képp ku ci connecté mën nañ connecté wu bu fekkee defoo di woon code tax mu la code rek du connecté wu ci la toll ni nga changé sa mot de passe loolu fekk dara xanaa deuxième fois duggaate bi première fois am dara nekk sa première fois bi yooyu mën lu ci bari doon laaj mot de passe am yoo xam ne da koy fekk na moom mais da ngay effacé rek def ci li nga bëgg a def su paree nga def validé déjà wifi moom connecté wu wifi moom configuré wu na configuré nga sa modem configuré nga sa wifi su fekkee da ko bëgg a masqué la lay wax nga dem ba da ngay ñëwaat ci paramètre bi comme ni ko réglé fi nga duggoon ngay ñëwaat ñu koy réglé fi nga duggoon rek waaw mi ci paramètre bi sa ndeyjoor nga ok da ngay masqué wifi bi waaw day am ñaari alim ak ñaari atteindre bu ñëwee ba suuf bu beekoo ni alim bi ci kaw mooy fay wifi bi carrément atteindre bi ci kaw mooy fay wifi bi carrément atteindre bi ci deuxième bi mooy nga masqué woo rek ak moom mi affiché mais boo ko masqué nag koo bëgg a dugal li ngay jël portable am nga bind tur wifi bi bind bëgg a enregistré ko ci portable am doo ko connecté su dul loolu ko du ko gis waaw soo defee alim bi ci suuf day masqué wu soo ko atteindre dootul masqué wu te alim bi ci kanam boo defee modem wifi bi moom mooy fay moom yow mi na koy def doo connecté il faut nga def ko ak câble pour nga mën koo daal nga enregistré ko boo xamee alim bi ci kaw nag fay enregistré ko même wifi yee bi ci kër gi yëpp dañuy déconnecté fu ngeen am câble wala ngeen enregistré ko rek doo connecté wu man sama configuration pare na su ma taalee sama wifi def boobu di ñëw directement rek bi laa ñëw incha allah ok jërë ngeen jëf